And guess who's back? You know what I'm saying? Malathion aka dëmb bi is back aka chroniqueur bi yóbbu animateur rajo yeeg télé yi retraite anticipée. You know what I'm saying? Malathion moo teew tey la laay def part 2 ak fi réew mi toll ak lu brique numéro 1 tendance YouTube dem leen ngeen flow ko. am na benn challenge bu ñuy def nag balaa may dugg ci li su Dayza yi. You know what I'm saying? Parce que part 2 bi Dayza moo ko moom. You know what I'm saying? gars yi lu ñu waxoon mootu ñu mën a yóbbu ak ñu mënul yóbbu man ma ni Mawti yenn saa yi nga yóbbu ay président yu cool yu baax yërëm seen dëkk mel ne Muammar Kadhafi Mawti ñii nga war a yóbbu président bu tey le peuple France jënd avion 1 milliard pendant que ñu ngi xuus ci ndox rakkam yar suñu 6 000 milliards suñu 400 milliards yu koy pasare du ñu ko fa ne suba ak ngoon Mawti kooku nga war a yóbbu sama gars yi loolu laay ñëwee sama gars yi Issaoui Fil ñëw wax ci Dayza part Dayza nee na ci yàlla lii na ma jik ñëpp jox ma nopp faaw ma tiit boobu moom muy wax ci étonnement maanaam tey jii buzz bi quoi ci yàlla na ma jik ñëpp jox ma nopp foo jaar ma tiit nee na maa ngi mel ni épreuve bu bagu fuite yéen seen épreuve bu bag bu fuite maanaam tey jii épreuve bu bag xam bu fuitee booy daan lu génn yëpp jën bu fuite yi booy dégg naa lii moo génn booy la Russie non la Chine guerre froide moo génn nee na moom il est sur toutes les lèvres comme épreuve bu bagu fuite yéen seen bu fuite mu ne waaye boo leen may catu may jeng encaissé seen but boo leen may catu rek may jeng encaissé seen but xam nga tey ji maanaam moom ne na il veut la discrétion fuite am du la ko wax de loolu la Dayza bëgg a wax maanaam dama aay mais bu leen ma catoo tu vois parce que boo leen ma catoo rek li ngeen am du ngeen ko bëgg quoi tu vois mooy maanaam tey ji fuite mën na am mais bu ñu catoo fuite bi naan fuite bi lii la rek gars yi dañuy génn épreuve bu bees mu encaissé seen but moo doon lan réussite échec la lay mujjee doon moo tax mu ne bu leen ma catoo je veux la discrétion mu ne soo bëggee fuite da ngay job pour ceux qui disent que Dayza du mës a featuring dafa bon aara rek kay dem di featuring Dayza dafa bon bokk bon Dayza nee na boo bëggee nag dafa fit man faw nga job tu vois mu ne Youssou way na nay moom dafa nay góor gu nay d'accord moom nayul ci poste waaye dafa nay ci talent tu vois il ne collabore pas avec n'importe quel MC da nga war a dóob yu na am seen loolu la wax de parce que lii la lay def animateur yi di mer xamoo dara jàngil mu ne Youssou way na nay mu ne damaa nay mais sama talent mu ne aw ma lu may maaye te du ma wan na baat mu ne nag dafa ma featuring maa ma sama bopp waaye nag ku ma jox ma tàkk sa kaw de maa raw kérosène du ma wan na baat man Dayza Kala tu vois te wane na ko nag léegi mu ne aw ma lu may maaye te du ma wan na baat waaw d'accord mu ne maa ngi dékku seen làmmiñ ni sàmmkatu bëy comme gars yi naan Akhlou Brick du ñu rab Akhlou Brick luy maanaam comme li waajooju wax luy nekk fii di wax ay refrain ay fi réew mi tool lu ne mu ne damay dékku seen làmmiñ ne comme sàmmkatu bëy xam nga sàmmkatu bëy foofu muy ay 80 bëy 100 ñaan mu ne loolu sonalu ma wax leen lu leen neex mais man damay focus ci li may def ci aara mu ne maay rappeur bii bind chroniqueur yi di ko gàmmuwee that's real shit moom mooy rappeur bii bind chroniqueur yi di ko gàmmuwee maanaam xam nga tey ji benn baaru Dayza comme tey ji boo jëlee fu mu naan boo leen may catu may jeng encaissé seen but loolu foog ngay cogiter pour xam la bëgg a wax loolu foog ngay xam foog ngay dugg maanaam tey boo demee ci gàmmu dañuy jël benn sëriñ mais toute la nuit sëriñ boobu la ñuy wax maanaam dafa bëggoon ni maanaam tey benn baaram kese tu peux passer toute la nuit à parler de cette barre lii de laay def animateurs yi di bañ tey bokkal golo gi tu vois mu ne man maay seul rappeur bi bind chroniqueur yi ko gàmmuwee man dama koy gàmmuwee man Malathion dara yu ma wax loolu noonu tu vois mu ne am nga baar ñaari pneu mais teewul yaa ngi ci pousse muy booy yoo xam ne ils se sentent pousser des ailes quoi les gens qui se sentent pousser des ailes quoi mu ne am nga baar am nga pneu nekkoo ci Bugatti de nekkoo ci oto ci pousse ngay ne da ngay pousse boo sonnee gars yi pousse la yóbbu la may la doole maanaam yow dema ko décollé ko tu vois xam nga bu ne am nga baar am ñaari pneu te nga ne waaji am na oto quoi mi ngi si Bugatti dégg non mu ne ci pousse ngay ne te pousse sax léeg-léeg nga dem ci benn dóor daan gars yi ñoo lay pousse pour nga dem mu ne booy calm down defagu leen dara Malathion aka xalif général kul di chroniqueur uya yooyu mu ne nu mu ko tëjee mu ne leen sax wallahi kii du nit mu ne xaj bu dee bi lay dekkil yar ko tuddee ko bobi waaw boobu lay tëjee man Adi Niass mu ne xaj bu dee bi lay dekkil Issaoui Fil yar ko tuddee ko bobi parce que xaj bu dee bi mooy maanaam ki ñu sib ku bon ki xool ko xaj bu dee bi kii maa ko jéppi Issaoui xaj bu dee mooy ki ñu bërgal wala ki ñu ragal wala kii société bi rejeté Dayza nee na man maa koy jël ma donte ko ma def ko dressé ko ba xaj bu dee bi gars yi doon daw ma dressé ko ba mu nekk xaj bu domestique ma tuddee ko bobi mooy MC bi gën a ngandangandool da jaay dafa aay dafa kii bu ñëwee ma day lem ba mu ron wala nekk ci Saïfa bi gars yi bokkoon bu mu ne amul kenn kuy dégg Brick ne I don't know Saïfa Kunta xaw ma la nan jàpp gars yu dóor booy doon xaju deewee mu jàpp leen dressé leen bañ ne muut moom nee na mooy Dayza di jël xaj bu dee bi dressé ko ba mu ne cecc mu tuddee ko bobi moom day mu ne moom gars yi da leen donte donc deuxième part bi loolu la woon li waxoon naa ko ci première partie bi tu vois Akhlou Brick
tu vois j'aime chroniquer leur son quoi parce que dafa am niveau yéen am seen dafa am niveau man Ligue des champions laay chronique ak booy di ñëw taal bi yaa ngi ci yoon bi indi chronique Mr Cash newoon ci pour benn rappeur yëpp lañ fi nekkal mais nag respect us we gonna respect you. You know what I'm saying? You don't respect us, we don't respect you. You know what I'm saying? We don't mind who you are, what you get, where you from, my nigga. Respect dafa am solo quoi. Allo break sama gars yi mooy loolu tu vois doo leen ko sama kanam gu ñaaw génn ma la coon aka dëmm bi aka yóbbu animateurs yi ci siisu dem seeti seen papa Pape Sidi Fall ne ko chroniqueur yi ñu ñuy fay doo leen sax rus ma nigga